léegi tey ñun dëkk bi dañ fay indi ngénte ci dëkk bi ñii xamuñu ngénte déedéet mariage la ñu xam te dañ lay jox carte d'invitation la ñu bëgg bind ko ca yaa koy indi dëgg la de ba pare nag xoola dolli leen leneen ci suñu culture loo xam ne ñun mënoon nañ ko réserver mu nekk suñuy secret bopp mais tey njaga fii dafi am jabaru tubaab ba am doom mu ni biig ñëwal filmeel ma biig suba la laax yi mais ndey yaay togg laax yi yow da nga ko contre bañ na contre ñun dañoo am jotu ngénte ci dëkk bi way dëgg la ngénte dañu fee indi déedéet dajaloo di puukare dañu fee indi loolu ngay ngénte doo ko envoyé Sénégal nga ut loo ca def ku la yéene ndawtal la nga boole ko la nga yor nga yóbbante Sénégal c'est vrai am na ñu ko fa soxla bilaay walaay ak sa jabar ji toog Sénégal di la xaar looy ngénte loolu su ma ko joxoon alsa looy woowee big mu lay filmeel looy def ay laax yu du jeex boo pare doo gis ku ko lekk nga koy tuuri wala ngay wëri ay waluda ñu di ko lekk lu ko fi jar déedéet dara jaru ko am na fu mu xaj bu dee côté restaurant bi góor a wax aussi fii ñun dañoo complexé ñun sénégalais dëgg la ndax tey mère Ndeye mi su doon jaay tey añ waaw ñaari fan ñett muy jaay añ njaga bu ko bëggee yàqal njagaay taxaw fee daal ni moom mère bi toggul dara lu neex ndeysaan lu leer nga wax barke yonent bi di cor ay tànkam di cor ay tànkam te moo daan wax démb mère bi bu toggul du ma añ mère bi lay xaar tey njaga mooy taxaw ni mère bi toggul dara waaye dafa bëgg lu yomb ñetti pepp yàpp la lay defal ci lii bi nangam ak nangam toggul dara yow lu tax doo woo mère bi ni ko mère di ko dolli conseil bu ma sañoon kat tey jii sa palaat bi nii ngay defee yokkal ni yokk nii ndax boo yokkee mooy tax nga avancé mais doo ko def da ngay jor ay yeelam wala nga gis keneen nga ne nga bëgg koo téewale ak kooku ni ko mère bi du def dara lu baax yow soo ñëwee defal nii ndax nga dégager fi mère bi am na fi dëgg la nu naa ko dëgg la fii ci dëkk bi man fii ci dëkk bi nii ay nit ñoo xam ne yow laax maa ko fi njëkk a dugal ci dëkk bi man maa fi togg laax ci dëkk bii créé ko fi di ko togg maa fi créé wayal soow ci dëkk bii sama loxo ci kaw di ko fi def fii maa fi génne bisaab ak kel jus bisaab ba ku fi mën a jaar tey am na ay nit ñu ma ko toppandoo ba tey génn nañu dëkk bi dem seen ñoo la doon toppandoo yow waaw di ko def ba tey ñu ngi koy liggéey te man maa ko fi dugal bi ma ko fi njëkkee def dama daan dëbb bisaab bi Sénégal di ko dugal ñu di ma ko indil ok ak kel bi ma di ko defar ku ne li ma laaj foo koy jëlee ñu di ko wër mais mujj na dangay saa boo génnee di nga gis ñu bëgg a jënd am ñoo xamante ne du ñu bëgg a jënd tey soo fi ubbi woon restaurant tey li góor a wax wóor na yàlla ñaari fan ñetti fan la ñuy lekk si yenteel ba maanaam lekk tubaaba lay gën a lekk seen maanaam du mën a dama lay dog tuuti nga góor a ak dugg ab dafa wootee am lu mu yokkaat ci émission bi yow nga waxaat am loo ci dugalaat waaw moom mooy yow lu bëri yow yaa ko ci kere lu jëm ci wàllu lekk waaw laax bisaab kel yi jus yëpp man maa ko yi nga xam ne tey ji nday damay am fu ma la dagg tuuti dama koy bañ a fàtte parce que góor a da cee wax mu nekk loo xam ne dafa am solo moo yéen jigéen ñi xam nga léegi dugg na léegi ma ne leen yéen jigéen ñi fii ci Argentine seen àndandoo des na nga ne ma déedéet parce que yéen a ngi ci jàmm nangam xam naa ne yéen a ngi ci jàmm mais pourquoi pas possibilité yi am fii ci dëkk bi yéen seen jëm boobu nangu woo leen ci jël seeni responsabilité nangu woo leen ci dugg nangu woo leen def benn ab effort boo xam ne tey ji ñun ñi sénégalais ñi ay góor ñun dañuy bëgg tey ji wàcc dem dugg place su sénégalaise lekk fa ceebu jën lekk fa suppu kànja sama plat comprendre nga heure añ noonu pourquoi pas yéen possibilité yi nekk ci dëkk bi yéen jigéen ñi lan moo tax yéen nangu woo leen jël seeni responsabilité ñàkk ànd la wala da ngeen ci gisu seen bopp wala lan moo waral loolu njaga loolu mënul nekk xam nga lu tax mënul nekk ndax ku ci nekk bi ngay ñëw yaa fi indi sa bopp wala sa jëkkër indi la bu la sa jëkkër indee danaan la fii ngay jaar wala la muy liggéey ca ngay liggéey wala nga xool leneen li nga bëgg a liggéey nga liggéey ko mais kon ñun jigéen ñi ñu xumtoo bokk benn affaire mënta nekk parce que ku nekk ak sa bëgg-bëgg ku nekk ak li nga bëgg a def am na ñoo xam togg neex na leen mën nañoo togg am na ñoo xamante ni togg neexu leen tey nag yow tey loo gis day am chef tey nag yow mi tey boo ubbi woon tey sa restaurant tey nga gis jigéen bu bëgg a togg ñëw ànd ak yow boobaa mën nga associer ak moom nga ànd ak moom togg mais su fekkee loolu amul mënoo ni jigéen ñi kaay leen ñu bokk def benn nangam mënta ne
dëgg la ndax ku ci nekk ak sa yoonu bopp. ku ci nekk ak sa yoonu bopp noonu la demee yow soo fi ñëwee. indi sa famille. su la neexee nga ubbi sa restaurant. ut say employé ut say famille lii nga bëgg loolu la ñuy def ngeen bokk ko di togg. mais comme ñun jigéen ñi ni ñuy ñëwee ku ci nekk ak sa yëfi bopp mënuñoo xumtoo di def loolu. góor nag bu am investissement. mën na investir. restaurant am ci kenn ku jigéen kooku di togg. mu bokk ak kooku ñuy def li ñuy def ñu bokkandoo ko. loolu yëpp mën naa nekk mais soo amul doole boobu doo dem. non xamoo tey possibilité yi ngeen fi am tey lu mel ne projet bi góor a doon wax. yéen ne ko da ngeen ciy def seen xaalis xamal leen ci soxla seen xam-xam ak seen doole.